أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki ñëw nañ ak yéen ci seen jotaayu wérgi yaram ngeen di ci ànd ak seen mbokk Khadim Amar comme niñ leen ko déggee woon ci annonce bu gàtt boobu rek abonné ci seen bi te laal tous notification bi tey xaar vidéo yi ndax dañ ci indi ay njariñ yi ñu indi nag mooy lu jëm ci góor buy gaawa daanu. fii nag yi fi nekk yëpp bu ci nekk rek yi def ci photo bi nii ngay gis yëpp bu ci nekk rek dañ ciy defar garabu ngóora. même ci milaas tamit mën nañoo jël ci yii wala ñu boole yii defar ci traitement garabu ngóora waaye tey bee benn rek laa ciy jël muy pitikola bee ngeen di seen. dinaa ñëw ci jinjeer bi, dinaa ñëw ci jar bi, waaye dinaa ñëw ci tàndarma bi ngeen xool. léegi ca pitikola bee rek moom lay ñëw taxaw ci tuuti ñu xam. bu fekkee nit dafa am jafe-jafe ci jugal wala muy góor ki wala jigéen gi di sëy ci kër waaye jëkkëram du jugal, ndax jigéen mën na koo dégg góor mën na koo dégg, léegi mu xam ni moom yëf yi sonal na ko daal te mënu koo muñ, kaay ma wax ko fii, na ñëw fii ma wax ko. même ku góor ki nga xam ni moom am na gàcce lool ci këram neexul daal, na ñëw ma neexal këram fii, parce que fii moom mooy barabu neexawaayu kër gi. waaw bu ko defee lan lay def, pitikola bi kes ci lay wax ci pitikola bi. léegi pitikola bi day jël 7 pitikola, juróom-ñaari pitikola, piti ak kola mu jël ci juróom-ñaari pitikola. su jëlee juróom-ñaari pitikola da koy dëbb ba mu def ba mu nooy ci tooy bi noonu, ginnaaw bu mu ko xoolee ba pare. bu ko dëbbee pare mu jël loxoom mu duy ci gerte ba mu fees, loxoom lay duy gerte ba mu fees, moom it mu def ko ci pitikola bi mu doon dëbb, moom it mu dëbbaale mu dëbb ko. ginnaaw bu mu dëbbee njëkkee dëbb pitikola ba pare day defaat bala moo ko yàq fi mu doon ko dëbbe day defaat gerte bi mu gën a continuer mu dëbb nag ba lépp, après mu koy mélanger di ko mélanger ba lépp jaxasoo. su paree loolu mu yekk ko ci pot boo ko lu mel ni potu kaw wala yooyu, mu wut meewu goleria lay wut. su wutee meewu goleria mu bënn ko, mu sotti ko fu mu ko tàngale, mu tàngal meew boobu ba mu tàng, mu daal di koy sotti ci pitikola ak gerte bi mu doon dëbb, mu tëj ko 30 minutes, après mu segg ko, mu jël ndox mi mu naan ko, après mu lekk garambaay gi, dina am kàttan lool incha allah. lii nag góor gu nekk war na koo yittewoo waaye jigéen gu nekk war na koo yittewoo. ngir lan? ngir sama say neex. après dinaa ñëwaat yeneen yi ci des yu gën a saf sàpp yoo xam ni moo gën a saf, waaye bii daal moom saf na lool, bii saf na ci góor la woon góor, waaye nag dinaa ñëwaat ci yi gën a saf yi nga xam ni yooyu moom amul sax xaaral ay nangam minute ak yooyu, def léegi gis léegi. yow aboneel rek tey xaar vidéo yi bu la ci dara raw incha allah. jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.